naakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum sunu borom nee na yéen nit ñi nun yàlla ñoo leen bind def leen ay góor ak ay jigéen def leen ay xeet yu wuute def leen ay population yu wuute mu ne ngir ngeen xamante amante ay relation kenn ku ne jaxasoog sa moroom am loo jàngee ci moom mu jàngee ko ci yow mu am loo jëriñu ci moom mu jëriñu ko ci yow kenn ci ñun matul waaye ku ci ne am nga looy mottali ci sa bopp te ci sa moroomu jaam la nekk mu ne waaye wuute googu ma leen defal defuma ci ak ngëneel defuma ngëneel ci wuute gi ma def ay góor def ay jigéen parce que góor moo gën jigéen walla jigéen moo gën góor mu ne defuma lool wuute bi du pour lool nee na ku ko xoolee foofu da ngay fausser dama ko def ngir ka ne am na lu góor di mottaliku ci jigéen am na lu jigéen di mottaliku ci góor ma def leen itam ngeen nekk ay xeet yu wuute ñi nekk ay tubaab ñi nekk ay chinois walla boog ma wax ne ñi nekk ay nit yu ñuul niñ ko miin a waxee ñi nekk ay nit yu weex ñee nekk ay nit yu xonq ñee nekk ay nit yu jaune danay am ci couleur yi léegi-léeg nga gis ay xeeti nit yoo xam ne ngay xam ne nit ñi seen teint dafa xaw a jaune nga gis ñoo xam ne seen xeesaay da nga yëg ne dañu xonq nga gis ñoo xam ne seen xeesaay dafa xaw a weex noonu la amee ñi ni tuddee nit ñu ñuul donte nit ku marron moo am waaye comme ñuul lañu miin a wax rek sunu borom ne wuutale googu nag ku ci nekk dafa am loo mën a jëriñoo ci bi ci des mu ne loolu rek a tax ma def ko waaye ngëneel li nag maa ngi ko def ci ragal yàlla mooy ku gën a ragal yàlla ci yéen yow yaa gën ci man inna akramakum inda allahi atqaakum ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla ci yéen kan ci ñun moo gën a ragal yàlla xamuñu ko fala tuzakku anfusakum wa a'lamu bi man ittaqoo yàlla nee na man rek maa xam ki gën a ragal yàlla ci yéen kan la mu ne kon bu kenn sang boppam naan man sell naa man mel naa ni yàlla bëgg man baax na déedéet kooku yàlla moo koy seedeel jaamam te du ko seedee fii nag yowmal xiyaam kon bàkk ko xaju fi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ndax dañu seetlu ci jamono baat yooyu dafa commencé di dellu si waat rawatina ci ëttu politique bi ñu commencé di boddente nit ñi ci wàllu xeet mooy ñii ay wolof lañu ñii ay séeréer lañu ñii ay tukulóor lañu ñii ay joolaa lañu loolu day bu ko nit ki tuddee ngir ka ne dafa identifier nit ki rek dara nekku ci waaye boo ko tuddee parce que dañ ciy jublu xeebeel walla jëmmarloog ñaari xeet musiba am loolu kenn du ko def sunu boroom wuutelewul xeet yi ngir lan dafa am ñu war a gën ñi ci des déedéet ki gën ñi ngi koy nattee ci ragal yàlla te nattuwaayu ragal yàlla yàlla moo ko yore te nee na yowmal xiyaam la koy posé kon lu fi jar yàkkamti na ku nekk jaamu yàlla rek te ñu wegante fonkante ku nekk xam ne ku nekk mën naa jëriñ sa morom ñii politique nag nañu politique rek man damay wax ne politicien dëgg la jàmbaar lañu waaye nañu moytu parce que dañu am influence bu rëy ci askan wi maanaam lu bare ñoom la askan wi wóolu maanaam même yow boo nekkul politicien sax boo demoon di xëccoog ñoom réew mi nit ñi politicien la ñuy dénk li ñu seetloogum mbooleem ñi nga xam ne dañu wax ne duñu politique heure bu ñu demee élection duñu am dara ñiy politique la askan wi di dénk mais ñi naan man société civile laa bokk ñi naan man diina laay xeexal ñi naan man faruma fenn dama
dama ñëw rek ma féeteeg askan wi heure bu ñu demee élection duñ am sax 2%. c'est-à-dire kon politiciens yi ñu ëpp influence ci askan wi c'est-à-dire ba léegi ñoom la askan wi gën a wóolu ci li muy dénkaane moo tax ñoom ñu ameel àq askan woowu pour bañ leen a glisser jëme leen ci luy tax ñu jëmmarloo seen biir bay rayante parce que jaru mooy wutal discours bu baax bu leen mën a convaincre ci li ñu yor di ko dénkaane pour ñu dénk la ko waaye amal parcours bu baax boo xam ne buñ ko exposé ñu wóolu la nga boole ci nag di maslaxa ak ñëpp am ak ñëpp jàmm loolu day gëm naa ne ku ko def foo jaar am résultat ci askan bi waaye bu dee yow amoo discours bu baax bu mën a convaincre parce que wax ci mbooloo du ñëpp ko mën de am ñoo xam ne lu ñu baax baax bu ñu waxee rek ñàkk parce que mënuñu communiquer ci mbooloo xamuñu ko parcours ba tamit amaan na rafetul nga am parcours boo xam ne fu ñu ko waxee ñu ne ah kii day neex naa wóol waaye ànd ak loolu yëpp nga mën a nekk ndey ji cheikh doo am xàjj ak seen ci ñi nga soxla pour ñu dénk la waaw nga tëddee njaaxaanaay ni ko wolof bi waxee doo xàmmee ci fi nga bokk yow ndax am na ku fa bokk ak yow mbaa ku fa bokkul bu sa yoon nekk ci lool sa yoon na nekk ci ñi fi nekk ñépp ay doomu réew mi lañu te dañoo bokk luñ munta séddoo da nga Sénégal gii léegi-léeg nga dégg ñu wax baat boobu waaye baat boobu ci réew mi rek la mën a firee ko mooy dañoo bokk lu ñu mënul séddoo Sénégal gi xeet yi fi nekk kenn mënulaa wax ko moom réew mi kenn ñépp a jaxasoo da ngay gis koo xam ne séeréer rek tugalóor a ko jur papa ji séeréer la yaay ji tugalóor la kii yaay ji tugalóor la papa ji séeréer la kii baay ji olof la yaay ji pël la kii yaay ji joolaa la papa ji soosel njaxas ñépp fii koo fi topp juróom-ñaari maamam am beneen juróom-ñaar sax bëri na fii koo fi lim ñetti maamam rek nga gis rax na beneen xeet bu bokkulal bi muy wax ne moom la moom loolu la yàlla bindee réew mi kenn mucc ci kenn mucc ci moo tax ñooñu kenn mënu leen woo ci wàllu xeet parce que mënta nekk xamuñu ko moo tax loolu mën na yàqal ki woyof bopp ba mu indi xeebeel digganteem ak koo xam ne seen diggante daa waroon a ratax waaye gëm na ne mënul yàq dara ci réew mi parce que réew mi xamul lool waaye ñépp yamuñu dégg mën na am ñu xaw a nooy bopp gëm loolu mu yàqal leen ay nit yu nu dëkkal te Sénégal loolu wax di yàlla xaju fi mag ñi dem nañ ba wuute gi nekkoon sax ci xeet yi ki nekk pël ki nekk wolof ki nekk séeréer ki nekk joolaa dañoo mujj def ko kal di ci tooñante comme ni mu amee doomu bàjjan doomu nijaay ci famille bi noonu lañ mujj defante xeet yi di ko kalante di tooñante ngir gën a mën a duggante miinante ba nga xam ne tukulóor bi bu demoon ci dëkku séeréer du tumurànke séeréer bi bu demoon ci dëkku tukulóor du tumurànke wolof bi bu demoon ci dëkku tukulóor du tumurànke parce que foo ca dem ne maay seen buur na ñëw ñu ne yow xam nañ sa problème lekk rek nga bëgg lijjantil leen ko lu mu lekk c'est-à-dire réew mi loolu la mës a xam moo tax yooyu nañ ko génn ci politique bi rek bokk ci na ñépp ànd nekk benn xam ne Sénégal amul benn xeet bu gën ba ca des parce que nii la juddoo amul da ngay gis ku koy waxte moom kër gi muy yeewoo moom xeet wi muy xas ma nga ca kër ga toog loolu musiba la bu ko defee yooyu nañ ko bàyyi xel ñu xam ne yàlla mi nu boole am na lu tax mu boole ñu mooy ku nekk mën naa jëriñ sa morom quant à féete ci politique nag loolu leneen la ku mu neex faral fu la neex ci politique loolu du dara nit ñi ci football sax bokkuñu fu ñu far ci bëre bokkuñu fu ñu far ñaari ginaar boo ko tegoon fii léegi ñuy xeex bu nit ñi di seetaan duñ bokk fu ñu far ci ginaar gi loolu choix la loolu mooy liberté doomu aadama loolu naka ku nekk nangul sa moroom nit ki ne man fii laa far kii ne man fii laa far loolu du problème léegi nag mu des ànd leen dem ci askan wi ku mu wóolu ñu jox ko ñu ne ko jaajëf mel ni na ñun ñëpp a ko bokk loolu rek la réew mi àttan man damay wax ne waxuma sax fii ci réew mi waaye boo dikkonte ci wàllu réew yi nu wër sax jaaduwul te temps yee ci ginnaaw gisoon nga doon na xaw a jël tuuti ampleur
guinéen yi malien yi sénégalais yi ivoirien ah parce que yooyu moytu na de kenn du ko wax bul tudd Sénégal Guinée Mali Mauritanie Gambie benn réew la woon fii de réew mi néew na koo fi mën a topp maamam te jógewul Mali néew na de néew na koo fi mën a topp maamam te jógewul Égypte néew na waaye nag comme ba tubaab bi mu ñëwee yilif fii xool na nu mu ko arrangé mu découpé nu mu ko neexee daggate xeet yépp fu nekk ñu yemale la fii yemale mais boo gisee frontières yi ni mu tëddee ñu naan la Sénégal ne Gambie nga fekk fa ay nit ñooy bokk tur ñoo bokk sant ñooy bokk lépp nga xam ne lii benn xeet la boo demee Mali la même chose sant yi ngay fekki fii moom ngay fekk foofu nga xam ne lii benn xeet la li ñuy rëdd nag ne lii mooy lii loolu xajul ci diggante yi xaju fa moo tax ñun am na loo xam ne même bu ko tubaab bi bëggoon sax waruñu ko nangu war nañu dund ba ni ñuy tuddee États-Unis d'Amérique ñu am ko ci Afrique xaw ma États-Unis d'Afrique lañ koy tuddee xaw ma waaye war nañ fexe ba réew yi ci Afrique yépp booloondoo nekk benn même bu dee réew mu ca nekk dana am ku ko jiite ànd ak loolu yëpp ñoom ñëpp ñu nekkaat benn parce que loolu moo am Amérique lu mat ay 52 états ma nga fa waaye terewul ñoom ñëpp dañ leen a boole ñu defaat benn état loolu moo tax ñu am doole loolu mën na nekk ci Afrique ñun ñu yor daggit su Afrique su ndaw si nga xam ne li ñu yor ci recherche kenn xamul lu mu toll waaye amuñu doole def ko buñ ca boolee taqali ko waat dootuñu ko jëriñoo dëgg la ku nekk mën nga organiser sa réew loolu ñu d'accord la na ku nekk organiser am réewam bu ñëpp organiser rek ñëpp ne ci jàmm réew du ñàkk ay règle ak i loi waaye bu mu dellu ci xeebeel nag te boo koy organiser jarul tudd waaw boo tuddee tur bi rek xeebeel dugg waaw boo ne kii guinéen la kii malien la bu traitement bi sévère rek mu gis ne da nga ko xeeb te yow miy wax loolu bu ñu la toppee tuuti ndeke sa maam Mali la jógee woon ñëw moo tax yooyu ñu di ko bàyyi xel ñoom dañuy organiser seeni réew organisation bi nag amul benn problème mooy fexe ba sa réew mi ku dugg te bokk fi ñu xam ko loolu du problème waaye bu mu nekk xeebeel rek ku dugg te bokkoo fi ñu identifier la ndax ëllëg yàlla rek a xam loolu baax na loolu organisation rek la waaye bu mu dellu ci xeebeel bu mu dolli ci ñu koy xeexantee ci sunu biir